Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziaré di leen ñaan jamm te diko sakku ci yeen. Tay nak ñu indi lo xamanteni suñu mbokk yi nga xamanteni ciabi fétu na leen ginnaw. Ñom lañu baxé li seeni mbokk defal leen ko. Damay uttu res bi xarum tabaski ci res bi nga uttu bantuk jaak. Mo ngo koy lakké bantuk jaak bi ngay def mat. Nga defé mom nga laké res bi fekk bind nga ci batu mudahamatani ci kaw res bi bu ko defé lolou ngay jël bu ñoy bu démé ba xam nga deub ko bam nek sunguf nga def ko ci lek jox ko nga def ko ci lek yobul ko ko wala soor nga def ko ci bu ko defé ci lek def ko ci jus bi yobale ko ko waye nak la ci gën dal moy bu mu fanan dal waaw naka lek ci jour bi bu ko defé rek يلا نقدر سترة إن شاء الله ربي.